925 maanaam juróom-ñetti ngaraam yi teg na bay bëgg mat juróom-ñeenti ngaraam waaye nag matut juróom-ñeenti ngaraam ci xaalis bu sell boobu nga xam ne moom la tëgg bi di xelli di ci liggéey jaaro yeeg xeeti takkaay yi loolu nag boo laajee tëgg boobu jamono yi benn ngaraam ci xaalis boobu fu mu toll ci CFA bu ko waxee rek nga daldi mën a seet ci ni nga déggee li mu ngaraam yi kon gën jaa néew can nu mu toll ci yooyu jamono da nga ko daldi mën a xam ca bis booba bi ñu ko mujjee seet nag ci nañ ko seete woon dafa toll woon ci 3400 mboolem seet ñu ko seet yépp matagul benn yoon 5000 waaye nag ci yoonu taalibe yi moom dañu topp rek ndigal li muy ñetti junni ak ñaari téeméer ndax dañu ne sëñ Fadlu yàlla na ko yàlla ba mu ngeen leer daa digle woon ci ay jamonoom ñetti junni bi Cheikh Abdoul Ahad ñëwee delloo murid yi ca la Sëñ Tuubaa digle woon muy ñaari téeméer ñu far nag boole yaari ndigal yi muy lenn daal def ñetti junni ak ñaari téeméer muy ndigal li nga xam ne taalibe bi bu dee maye soxna mën naa laaj kooko lii boobu ndax toppe ko ndigal li mu ñetti junni ak ñaari téeméer ñu teg ko ci loxol jigéen bi nga xam ne moom la ñuy maye te moom itam mu mën caa def dara mu aay rawante na lu araam na fexe ba jëmale ko ci lu am njëriñ ndax li ñuy digalul sëriñ bi bu mu xasee fas ab say diggante góor ak jigéen ci ni ko yoon waxee kenn ku ne ci ñoom ñaar mën naa gis lépp ka ca des ku ci ne boo bëgg a xool ci sa morom rek ba ci awra ja muy sawukaay bi buñ suuf bi ku ci ne mën na koo gis ci sa morom rawante na leneen la ca des ba tey kenn ku ne luñ bëgg a sàkku ci bànneex ci morom ma rek ci laalante ci yaram ak jote bi yàlla def seen diggante yépp rek mën nañ ko ba mu des nag jote ca buntu suuf ba suñu jote ci buntu suuf ba maanaam def sawukaay ba ci buntu suuf ba su ko góor gi defee ci tey wala mel ne góor ga moom yëgu ci dara waaye moom jigéen ji moo ko nax rek ba sawukaay ba dem ci buntu suuf ba bañ a dem ci buntu sawukaay ba ñoom ñaar daal ko ci xam ne def nga lu mel noonu ci tey buñ ko seetee ba mu sax ci yoon àttekat bi war na koo yar lu tax nag ñu jàppe ko njaaloo ba di ko gétanum njaaloo dañ ko jàppe itam jëfi waa Lóot dañ ko yar rek ci kaw noo xam ne àttekat baa koy seet ba xam na ci yàlla mu def ko ba tey nag mën naa am ngànt lu tax ñu aaye leen ñu jote ni ki bu jigéen ji gisee baax deret régal wala deret wasin wala mu toll ci bëccëgub koor wala kenn ci ñoom ñaar di lu atikaaf wala kenn ci ñoom ñaar armal aj wala fu mu rek yëngu koogut lu mel noonu di sañ a jote su gàllankoor boobu amut wala amoon na waaye jeex na kon ñu bëgg a jotee ñoom ñaar ak kenn ku ne ñu bëgg a bànneexoo ci yaramu moroom ma rek mën na ko li ñuy wax jamaale dañ koy araamal ci lislaam ci sartu kay wax ci jigéen ja wax naa wax ba sori ci wax ja nga xam ne benn rek ñu amul déggoo mbaa ñàkk déggoo waaye wax ja moom sori na yooyu jamono dana araam kenn ñëw di ci wax moom ne daa bëgg a takk te ko addis bu andee sax da caa sësale waxaale ci wàllu njaay bu kenn dee waxaale dara ba sori ci waxaale yoo nga xam ne benn lu juboo rek mbaa ñàkk juboo dana araam keneen ñëw dugg ci di ca wax nga sax bu kenn di ci tàmbali laaj li ñu jar
tàmbali waxaale keneen sañ naa ñëw def na moom waaye nag bu genn xësi sori ci waxaale woo moom da nga araan kenn dugg ca te demul ba bàyyi bu jigéen nekkee fenn am ñu fay dem du ko bëgg rek yow it mën ngaa dem ba xam yaa cay jot wala ñoo cay jot bu ca kenn di wax waaye wax ji soriwut it ba tey mën ngaa wax ne moom waaye nag bu wax ji soree ba nga xamee ne moom àgg nañ ci déggoo mbaa ñàkk déggoo rek moo sës day araam kenn ñëw di jamaale di ca wax ne moom it daa bëgg li muy nag ka cay wax dafa nekk xàccoor di jëfe loo xam ne lislaam da koy bañ di ko fësal te kii nga xam ne moo ñëw di jamaaleeg moom nag doon waaju baax yoo xam ne xamuñu ci moom dara lu wuteeg lislaam kon bu ñu aayee moom mu baax nii mu dem jamaaleeg kàccoor boobu ca nekkoon ndax ñu bàyyi kàccoor ba te may ko ko moom nii fekk lépp dama bëgg rek jigéen ji jëkkër ju baax ju mel na lislaam bëgg te dañu am jëkkër ju kàccoor joo xam ne jullit la waaye dafa mel melo yoo xam ne lislaam bëgg ko te du ko fisal boole ca su mu ne jamaale ba araamoon na ndax mënul ne doo nga weesu nga xam ne te jëkkoon di wax ba sori ca wax ja ku baax la ki ñu di jamaale moom mën naa baaxee ne moom mën naa doon kàccoor mën naa amit te jëkkoon di wax ba sori ca wax ja di kàccoor te ka ñëw di jamaale moom it di kàccoor ne moom yooyu yëpp jamaale ga lu araam la wartoo na am su amee nag ba noppi kooku ñëwoon di jamaale fexe ba may ko soxna sa dañuy seet bu fekkee may kese la nga xam ne jotuta wéet ak kañ ko may dañu tas sëy ba delloo ko ka ci jëkkoon di wax waaye nag dañ ko mayee moom moomu bu mu ko si wéetal moom nag ñu far bàyyi rek sëy ba wéy nga xam ne kon jamaale fenn képp lay dagane mooy kay wax ci jigéen ja di ab kàccoor mën na lislaam bëgg te kay jamaale moom nag di waaju baax xamuñ ci moom dara lislaam bañ foofu rek la ñu nangoo jamaale gi fu bokk toog foofu nag ka ñëw di jamaale bu fexee bañ may ko itam su fekkee mooy rek la jotiwut ak dañ ko may dara dañuy tas sëy ba delloo ko te ku njëkkoon di wax bu xasee wéetal moom nag ñu far ko bàyyi noonu rek loolu ñu wax nag ci tas sëy ku ñaareel ka delloo ku jëkk ka dafa am yeneen yaari masala yoo xam ne siiw nañ ci téere yi fiq yi tam danga noonu nga xam ne dañuy tas sëy ku ñaareel ka delloo ko ku jëkk ka masala mu njëkk mi mooy jigéen joo xam ne jëkkëram daa jekki-jekki dem xamuñu fu mu nekk ñu ñëw ci àttekat bi mu gëstu mënuñoo xam ci moom dara bu àttekat bi xamee ne jëkkër ja réer bàyyi na fi dund ak dëkkuwaay yépp te soxna si ci boppam ragalu dox tànki caaxaan mën naa muñ kon mu daal di koy digal mu toog ñeenti at néggandiku jëkkëram jooju ba xam ñeenti at ya mat mu daal di wax jigéen ji ne ko kon iddawul faatu ba idda ji jeexee mu ne ko kon nag mën ngaa wut jëkkër naka mu wut jëkkër nag gannaaw ba jëkkëram ji njëkk ja ñibbisi mbaa ñu dégg ne ma nga ca bërëb sàngam di dund mbaa sax ñu dégg ne dat sàngam la faatu na waaye dat sàngam ci la faatu lu mel noonu lay tax ñu bàyyee ko jëkkëri ñaareel ji bañ koo delloo ci jëkkër ju jëkk ja ñett sart yi lay doon ba ci jëkk mooy biñ ko mayee yemul ca may ga
jàll na jota wéet ak moom. ñaareel ba mooy fekk booba it xamutoon dara ci jëkkëram ju jëkk ja waaye su fekkee ne wéet naa ngi moom waaye moo ko tey fekk na boobu mu xam ne jëkkëram ju njëkk ja ñibbisi na wala ma nga ci béréb sàngam di dund wala sax faatu na waaye bi mu faatoo léegi idday jigéen ji waragu fee jeex ku topp dat ba nga xam ne ca la jëkkër njëkk ja faatoo yooyu yëpp duñ ko bàyyee moom kay na fekk rek bi muy wéet ak soxna si xamutoon dara ci jëkkër ju jëkk ja te ku seetit waxtuñ ko koy may fekk jëkkëram njëkk ja faatu ba idda ja war a jeex. ñetteel bi nag mooy fekk jëkkëram ju njëkk ja itam dañ ko mayoon rek waaye jotewut ak moom dara. bu ci ñett sart yi dajee daal jëkkër yi ñaareel ji moo koy féetewoo waaye bu dul loolu rek ñu delloo ko ci jëkkër ju njëkk ja bu dee dund moom jëkkër ju njëkk ja daal di koy féetewoo bu fekkee faatu na itam ñu delloo jigéen ji ci iddaam mu iddawu ko doon ko bu idda ji jeexee nag ku ko bëgg a takkaat dool koo takkaat. nga xam ne kon ñu xam dat ba jëkkër ju jëkk ja faatoo lu ci am solo lay doon ndax buñ xamee ne dat ba jëkkër ju jëkk ja faatoo teg nañ ca ñeenti weer ak fukki fan ba noppi ku ñaareel ki moom door a takk kon jëkkër ju njëkk ja faatu na ba lu toll ne idday faatu tegu ci jëkkër yi ñaareel ji door a takk loolu kon kenn du delloo jigéen ji ci idday jëkkër ju jëkk ja waaye bu ñu seetoon dat ba jëkkër ju njëkk ja faatoo laat nañ cey teg lu tolloog ñeenti weer a fukki fan rek la ko jëkkër yi ñaareel ji takk kon mu ngi takk ci jamono jooju nga xam ne idday jëkkër ju njëkk ja waragut a mat kon dañuy delloo jigéen ji ci idday jëkkër ju jëkk ja ba noppi nag mu doon it jëkkër ju jëkk ja. masala mi ci des nag mooy jigéen ji wax yaari kilifaam mbaa lu ëpp yaari kilifaam ne leen wëtal leen ma jëkkër nga xam ne kilifa yi mën nañoo limu ndax bu ñu dee ay mbokk yu mbokkal ndey ak baay mën nañoo bari bu ñu dee ay doom yu mbokk mën nañoo bari bu ñu dee ay baay yu ndaw wala ay doom yu baay yu ndaw ba ci sax ay doom yu góor bu dee ñooy kilifa yi mën nañoo bari bu ci waxee ñaar nag ci misaal ne leen wutal leen ma jëkkër ku ci nekk mu wax la boppam ñoom ñaar ñooñu nag yëgoowuñu kenn ku ci ne wutal ko jëkkër may ko kon bu ñu xamee ne bokkuñu jenn jamono du ñu mayee ñaari jëkkër yi am na ko jiitu ak ku mujj ka jiitu la rek ka njëkk a may rek moom soxna si lu may nag ki mujj a may dem na ba wéet ak soxna si te xamutoon ne kat maye nañ ko kenn su boobaa dañ koy bàyyee jëkkër yi ñaareel ji wacc ku jëkk ka ne ko yow ñàkk nga waaye nag bu fekkee ne ki mujj a may jotuta wéet ak jigéen ji mbaa wéet naag moom waaye moo ko tey xamoon na ne moom bu ñu ko koy mayit fekk nañu may ko keneen ba noppi tu tey ñu nangoo ko ci moom ba tey delloo ku jëkk ka bu ñu seetee nag gis ne waxtu ñu ko mayee ñaari jëkkër yàlla def waxtu ya tombe nga xam ne ci benn bis bi la ci wenn waxtu wala kooku moom ñoom ñaar ñëpp lañuy dañuy dindi sëy yëpp duñ ko ca mën a moomale kenn jigéen bu tolloo ci di iddawu mooy
jëkkëram fase ko mbaa jëkkëram faatu diir ba war a toog nag door a wutiwaat yeneen jëkkër moo tudd idda. bu ci jigéen tolloo nag dana araam góor di ko wax naa ko dama laa bëgg a takk wax ko ca digg ba xappati. gaaral moom dana ko wax ci kanam ne ayit waaye nag xappar ci digg ba wax jigéen ja iddawu ne ko dama laa bëgg a takk mbaa dem ci kilifaam nga ko war a maye di ko wax loolu te idda ji jeexagut lu araam la. ba tey sax bu jigéen ja tollu woon ci laablu mooy ñu joteeg moom jote goo xam ne gu aay la ñu war ko ca laablu ba xam ëmbi na ci wala ëmbiwu ca xam ne yooyu jamono jëkkëram sax bu amee jëkkër it bu joteeg moom ba laablu ko jeex. kon bu fekkee amutoon jëkkër toll noonu ci laablu dana araam genn góor ñëw di ko wax ne ko dama laa bëgg soxna xappati ci digg wa. daa wax ni jigéen bu tolloo ci di iddawu ku ko ca takk ba noppi jote ca ak moom dalay araam faawu faawu. ku ko ca takk itam jotewul ak moom sax ci biir idda ja waaye gannaaw ba idda ji jeexee nga joteeg moom kayit ci takk da nga ko takkoon ci biir idda ja rek ca nga sukkandiku ba joteeg moom kooku day araam faawu faawu. moom daal bu xasee takk ci biir idda moom mu joteeg moom ci biir idda ja ak bàyyi ba idda ji jeex mu door a joteeg moom waaye lépp mu nga sukkandiku ca takk ba mu takkoon ci biir idda ja ñooyemoo dee ci yoonu Maalik moom jigéen jooju da koy araam faawu faawu. lay baax daal mooy mu takk ko ci biir idda ji bañ a joteeg moom dara gannaaw ba idda ji jeexee ñu xam ne takk bu njëkk bu baaxutoon ñu may ko nag may gu yees gu baax. bañu ne jigéen bu tolloo ci di iddawu doo sañ a xapp ci wax ca digg ba ne ko dama laa bëgg laa takk. mu ne itam day araam nga digganteeg moom wax ak moom ba juboo ci nga xam ne bu idda ji jeexee nga takk ko wala sax ngay dem ci kilifaam nga ko yilif digganteeg moom ngeen juboo ci bu idda ji jeexee nga takk ko. alxuraan day wax naa walakin laa tuwaaxiduhunna sirran. jigéen daal bu tolloo ci iddawu day araam ngay digganteeg moom ngeen di juboo ci bu idda ji jeexee nga takk ko wala ngay dem ci kilifaam di wax ak moom ba juboo ci bu idda ji jeexee yow la koy may. li ñu maye daal mooy bu jigéen tolloo ci iddawu te nga bëgg mu xam ne yow mii kat bëgg nga koo takk nga bañ a xëppati wax ci digg ba xanaa rek gaaral. niki nga ne ko yow de xam naa ne ku am ku mel ne yow rek gañe wala yow de xam naa ne boo génn tey wax ne takk ab sëy am na ñeenti ponk yoo xam ne ñooy tax takk ga sotti te cee boole nag can gi waaye dañ daa wax naa mënees naa maye te duñu tudd can ndax li wax ni kaaxut tafwid tey doon sëy boo xam ne dañuy maye noonu te kenn du wax alali sëy moom da ko cee boole moo tax mu doon ñeent. sëy faaw rek kilifa mënu caa ñàkk jigéen ji day am kilifa goo xam ne moo koy maye ndax jigéen ji mënta maye boppam faaw rek mu am kilifa goo xam ne moo koy maye. ka war a nekk kilifa nag day mel ni mu wax jamono yi amee teqale gor ak jaam kilifa gi sañ a maye jigéen faaw gor lay doon waaye jaam moom du nekk mukk kilifa faaw kilifa gi day nekk jullit ndegam ka ñi maye muy jigéen ji jullit la ka koy maye faaw day nekk jullit. ba tey nag bu fekkoon ne ka ñi maye day yéefar ki koy maye moom du mën a nekk jullit
mel ne ku amoon doom bu jigéen mu di yéefar. ñi ngi lay ñaan nga bës logo bi daal di abonné ngir yokk ñu doole. vidéo bi bari na ay njariñ lool man nga ko seetaan jaajëf.